nañu ko génne mu dem ba najaraan ñi di ko sànni doj tanaan kii day jabaraan Muhammadu Rasulullahi mas nañu ko génne mu dem ba najaraan ñi di ko sànni doj tanaan kii day jabaraan na doo di gergeraani lawliyaani ana soppay Sayyidina Muhammad ku weddi laajal xayrul anbiyaa'i na too di kirkeraani lawliyaa'i ku weddi laajal xayrul anbiyaa'i mas nañu ko génne mu dem ba najaraan ñu di ko sànni doj tanaan kii day jabaraan Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fanaan naa cim xuntu Sayyidina Muhammad fanaan naa cim xuntu Muhammadu Rasulullahi fanaan ci ay doj ànd ak Ababakar Sadiq lu nekk nuy daj fanaan naa cim xuntu fanaan ci ay doj ànd ak Ababakar Sadiq lu nekk ñuy daj weer wi sikar jant bi sabal biddiw yi di way garab yi meññet mi neex saf sàpp yàlla Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Muhammad Rasulullahi Sayyiduna Muhammad na ñëpp def lii nu màggal Muhammad Rasulullahi Sayyiduna Muhammad fa musawaati moloon boppam ba booba ba tey gëtëg miskit gaa nga fay xeeñ mbaate yàlla atum juddoom ba la judduy góor jigéen judduwul ca mooma at ngir nga màggal góor ga yàlla Muhammadu Rasulullahi way wuta yaa ngay gëna soo ama mawladi taarix ba nag moo di amal fiil yàlla mooy at ma Abraha tey tàggat ñayam ya di war ngir mabbi Kaabata rabbul arsi yàlla xaalan malaikatu rahmani yawma bada murna bi tarbiyatil muxtaar yàlla lama bada musawa niranum xamudat xaadat bu'ayratu lil awliyallah Muhammadu Rasulullahi seen ndax ya fer na keroog seen taale fay ne kamaj te mas la fay alfa amin booba yàlla Sayyiduna Muhammad seen ndax ya fer na keroog seen taale fay ne kamaj te mas la fay alfa amin booba yàlla addi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Abdullahi ma ci gërëm ga